waa mais frère naka mu lépp jàmm. sant alhamdulilah sa côté nag. sant alhamdulilah góor-góor rek yaa ma gën a xam. oui sinon nag bàyyi lu bees. dóor waar rek fan yi dama sérieux bro damay fajaru teel a jug xool si li may jàpp dem dóori waar yaa ma gën a xam. aye lu waral loolu. mo booy yow newoo si temps de déggoo proverbe boobu di naan la vie appartient à ceux qui se lèvent tôt. non frère yaa ngi plané de tey de yow baax na si liggéey trop day barke liggéey sax mais newuñ la boo teelee yow rek baax le non proverbe boobu li muy firi mooy tey jii ñi ëpp xam-xam wala ëpp alal kaw suuf mooy ñi teel a jug seen bopp teel a farlu teel a am fulak ak fayda maanaam bul jàpp ni booy nga rek xale nga rek da nga war a jël sa temps toog si bopp koñ bi xam nga bàyyi ba màgg non du moment où yaa ngi commencé ràññee lu baax ak lu bon rek commencé defal sa avenir xam ni nga bëgg fixer ay objectif te réfléchir si naka ngay def ba atteindre sa bëgg-bëgg yooyee. loolay l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt maanaam nit ki yow ndaw boo teelee jug si sa bopp rek say morom ak say mag yëpp dinañ la naw. aye kon noonu la demee quoi kon mbir mi newlu mbirum kattan mbirum guerrier teelu jug demee noonu kon. mbir mi mbirum xel la ba pare àdduna lépp loo gis jiitalal sa xel ba pare te bañ a jiital doole.